mbokki julit yi mbokki talibe yi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baax di leen dalal ak jamm ci fi nga xamanteni mom moy Soleil Media TV tay ji nak ñu and ak yeen ñewal leen fi nga xamanteni bi mom moy mbijam mu yemok 5 septembre di bes bi nga xamanteni bi ñu ngi magal ñaari rak yi nga xamanteni bi Serigne Touba Qadim Rasoul julli won nako ci bureau bi ci ndar ñaari rak yoy nak ñu kay amal ci fu bari ci Senegal rawati na fi nga xamanteni bi kilifa gogu di Ahmadul Qadim jaar na fi mu jaar fi nga xamanteni mom moy mbijeum joge fa jaar fi nga xamni mom moy waxal waye yit yegg fi nga xamni mom moy kayar tay ji nak ñu ngi fi ci mbijeum fasiyene jëmmal jaar gi fi jaaroon mu yemok 5 septembre mu ñu forfé amal nak ay cérémonie yo xamanteni bi bokku na ci waccum kamil waye yit dinañ ci amal julle takusan gi ci njital ki nga xamanteni mom moy Serigne Murtala Dia bum Serigne Modou Dia mom Serigne Mordia mom mo jité julli gi ci kilif tefu Serigne Saliou Dia di fatale nak ñaari rak yi Serigne Abdou Boussa Dia moko daan taxawé waye nak yalna yalla yokku leram bi nga xamanteni bi ni daal dinay laqu ci zahir ki nga xamanteni mom moy Serigne Modou Aminata Sey mi nga xamne moy khalifa Serigne Mordia jox ndigal Serigne Abdou Boussa Dia ñu daal di taxawal li nga xamanteni mom moy ñaari rak yi ci nonu yitt ginaaw julli gi amal nañ fa waxtaan conférence duñu def rek dudul dal dañ koy dektal ki nga xamanteni mom mo amal waxtaan bi di Serigne Badadia mi nga xamanteni mo fi def waxtaan bu am solo waye avant mom muy jël cadeau xalé yi def nañu tém bu am solo duñu def rek dudul dal dañ koy dektal niki nonu tamit lañ koy ñaanalé Serigne Salihou Dia ak mbolem ñi nga xamni ñom la andal muy Serigne Bada ak Serigne Murtada Dia Imam ah suñu borom bi gën leen fe yagal gën leena taxaw gel leena degeural ba mbollem na li nga xamanteni ni Serigne Abdou daf ko fe bayyi ñu yeggaliko ci ñu kawé kawé ndort té ni mom lañu nekk muy ñaari rakay waye wër wi nga xamanteni ni mom lañu nekk muy wëru safar ah xamna dañu doon tijil Serigne Abdullah rek kon nañu tewlu wat bu baaxa baax habbaba ila ibadihi al-iman wa karaha ilayhim al-kufr wal-fusuh wal-ishyan أحمده وهو المحمود بكل لسان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نعديها زهرا للأيام أيها الناس أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جناو بن لنيو سنت يالا جلت يننت بصلى الله تعالى عليه وسلم دجاجة فالأشيخ الخديم جنبار الإسلام جوجنغا خمنتني بدلو نغموم kon dana metti lol ci ñom lañ bëggoon am luñu jallale rek ci ab dundam waye lañ bëggoon am luñu jallale ci dëkk bi nga xamanteni jaaroon na fi di mbijeum ta mu def ci lo xamanteni da rar ci dundam def na fi mu jaar bari wut kon nak bu amé tawfiixu ñu jaar fi ñun war nañu gëssu ci jaar gog mu fi jaar nan la fi Serigne Touba jaaré won ñan la fi fekkon ñan la jëflaleen ñan la jëflanteeloon loolu ci la nekkon doon ci gëssu fan yi yëpp tay ñu ñor ci taxaw am luñ ci wax luñ ci léral lu gatt ndax temps bi du ko may lu gatt luñ ci léral rek waye lu gatt luñ léral ci dunduk Serigne Touba Serigne bi gannaaw biñ ci amé sen digal ndax Serigne Touba day wax ni la tafhalu shay'an bi hayri ismi fal izn sartun fi hubli shay'an kon nak dañ ci am suñu digal khalifa am ci digalul Serigne Saliou Jami motax ñu taxaw saña motax ñu taxaw tay nara def ard gogu non mu jëm ci sun jambar gi nga xamanteni buñ ko waxe huwa muhammad ibnu muhammad ibnu muhammad al-hayr ibnu muhammad al-mazhur wa hadith tahra bi sheikh ahmad banba wa hadim rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam lolou buma ko waxe mbok mi nga bëgg ma bëgg la ko teunkel mu leer moy ki ñuy waxtane mom moy muhammad di doomi muhammad di doomi muhammad al-hayr di doomi muhammad al-mazhur lolou moy lam muhammad moy Serigne Touba turam deug mu ngi tuddu muhammad muhammadul hayr muhammad manen mi moy mamam mam mahram bakke muhammadul hayr moy mam balla aisha muhammadul mazhur moy mamar antasale mam mahram bakke mo meñni mam balla aisha mam balla aisha meñni mamar antasale mamar antasale meñni serigne touba serigne touba nak mu ngi gané aduna atum 1853 ci miladiya bi waye ci gadda yent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ngi depok 1270 ci hijriya gi motaxit ben nar bindon ci bindu yu am solo
di wax ni khat wulidal hadim man qad shara'a shari'atal muhtari 'am ash-shara'a kon mu ngi fen ci atum 'am ash-shara'a waye mu ngi juddo ci dekk bi nga xamanteni modi mbacke nek ci mantikhatu bawal dekk bi nga xamanteni mahmaram mbacke mom moko sancion waye nak gannaaw lolu serigne bi yaro ci ay wayjuram ñu jangal ka alquran ndijaam jangal nak alquran tafsir mbacke ndumbe serigne mbussobe jangal nak alquran wayjuram wu goor yeggalil ka am jangam ba nonu serigne bi saso ci daara ji nek fa ak wayjuram wu goor bam fa nekke nak ay tegginam ak yaram señ ta yeengal dara ba muy taxawal dara lepp da ko nekkon ci ginnaw wayjuram wu goor bim fi laxo mom mamor antasali serigne bi yonnati bi sallallahu taala alayhi wa sallam da koy feñu ci ramadanul baysaf don ko waxna señ bi mo waxal bopam ne shafahani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi rabbi ashabika bil himma wala turabbihim bi dars faqat fa khad'a yanak allah mujaddidan li hadhihi din kon nak mom moy mujaddid ci kaw suuf defena mujaddid bam ko doné légui kanen donatuko ndax mom la borom bi subhanahu wa ta'ala tek ci kaw suuf muy wutaku nabi yonnati bi sallallahu taala alayhi wa sallam donu ka fi ci lepp motax muy wax ni lil mustafa nawaitu ma yujaddidu sunnatul ghara wa inni ahmadu kon nak dafa ñew ngir dundal sunna yonnati bi sallallahu taala alayhi wa sallam waye dundal sunna soso da ci am digelal yonnati bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax serigne touba daf ni rama rasulullahi min ilahi kauni hadimahu wa abdullahi yonnati bi mos dem ci yalla borom bi subhanahu wa ta'ala sakku ci mom ngir am kuko wutu am ko xamanteni day nek ci gannaam dekk leggeyal wutakun bobu serigne touba cheikh ahmadou bamba khadimur rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mom lañ ko def motax mu talalon loxom bu tedd ba ni nazza'ani min al wara bahil hadim 'allamahum bi annani al abdul hadim yalla moma sanni ci mbinde fi ngir ma nek wutakun yonnati bi sallallahu taala alayhi wa sallam motax mu wax ni nifali wa ibghai wa fawzi bila 'anan li kauni hadim al mustafa tatabayyan sama nek fi sama yengutu ak sama dal moy liggeel yonnati bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu delu wat jeul loxom bu tedd ba wat ni ahsamtu billahi bi anni lin nabi abada hillun wa hubbun wa ma yabahu abahu mangi wat ci yalla ni man dama roy yonnati bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci lepp dama ko copier ci jikko ci melo motax mom yonnati bobu non la topon ak dundam yep jeexal ka ci beug yonnati bi xolul dara beugul dara mom moko waxal bopam moni mahabbati al muhtari shayyidina hubbil maaniya wal ahlina wal walada beug gi nga xamni beug nako yonnati bi sallallahu taala alayhi wa sallam taxna beugatuma dom beugatuma alal mo taxon mu xajal xajon ak dundam ku ne xamna ni wer yi fukki at ku ne xamna ni at mi fukki wer ak ñaar la serigne touba cheikh khadim xaj ak dundam juroom ben wer yi day jullu ci yonnati bi sallallahu taala alayhi wa sallam juroom ben wer yi da ko ci tag lol nak beugugum ko beggone motax motax muni aduna len mo fi neex len mo fi rafet muy sayyiduna muhammad muhammadun zinatud dunya wa lazzatuha serigne touba fofu la nekkon non la wuto yonnati bi sallallahu taala alayhi wa sallam motax muni hadil wihayatu li rajulin mujtaba an shawkatin wa ma yudaha aqraba suma gison luy lor yonnati bi sallallahu taala alayhi wa sallam mo xam ak ndeg la mo xam ak jit la serigne touba neena duma randale ndeg duma dak jit ja damay jël sama blex depp ko ci ndegga wala ma depp ko ci jidde yannabi sallallahu taala alayhi wa sallam tagu tankam jall alhamdulillah ñu ngi sante bu baax ndax bu ngeen xolé at yi passé lu melni corona dafé amone ba motax defu ñu won ñaari rakkay mu ngi delu ci itam ñaari rakkay ñu fass yene diga def comme nañu ko daan defé ren ji sax dañu yagona xalaat ni nañ ko yamalé rek waye nit ñi seen pastef motax ren def nañu lo xamni kawenn sax nun suñu ñor dekk bi yépp nak kenn ku ne ci sa biir kër def nga lu bari lo xamni lu am solo la ci ay bernde yo xamni nun yaakaaroon nañu ni du ngeen def lool ñewante woon leen nak ci loolu motax ñu yeexa joxe ndigal ni ñaari rakay day am ren kon alhamdullilah contane nañ ci yeen lepp lo xamni def ngeen ko ci ñaari rakay yi ren bu dewene na ngeen man lu ko upp fop ñi fi tew itam yalla yalla teewal len fi na nga ni dewen ah ñu ngi sante wa sunu serigne njari ñu ngi sante itam wa maire ñu ngi sante itam mbolo mi yeb dekk yi fi ñew yi fi tew gis nañu len seen taxaway rafetna
daayira bi itam gis nañu ni ngeen taxawé pastef rek ngeen taxawé waye sax du man man kon seen am wala seen ñak feñul bu liggéey joté ak jëf yeena ngi def li ngeen tollol ak li ngeen man kon yeen daayira bi ñu ngi leen di soñi ngeen gëna gor gor fimne tay bisab tay ñaari rakkay la waye bu soobe yalla suba daayira bi dañuy continuer wat di def daayira kon daayira nak likay doxal moy di tek di tew kon lolu ma ngi len di soñi ngeen gor gorlu ci lolu xam nañu ni magal gi jafena sori wul motax lepp lo xamni def nañu ko fi yene won nañu sax lu ko upp ci ay bende wala yenen kon nak ñu ngi len di sante di len gëreem yeen ñep luñu fété vitam ci ndigalal suñu kilifa yaja Touba ak Daru Salam ci lañu ko jëlé muy Serigne Fallu ak Serigne Habib ñom wax nañu ni contane nañu lool ci dëkk bi contane nañu lool ci mbolo mi fi tew xamé nañu fi suñu mbokk suñu Serigne Ndiar yi ak Alhaji Moussa Mbeng ak ñi nga xamanteni ñepp ñu ngi ñew di japp ci ñaari rakkay yi ñom day rañé nañu ñoñu lool xamna ni sax at yi ñu jëm bu soobé yalla wax nañu ni ñom dinañu wajal pour di fekké ci ñaari rakkay yi ndax ñaari rakkay yi tollu na ci ñom no xamni sa ñu ko def rek day melni ñom seen xel day nekk ci dëkk bi ba nga xamanteni dafa melni sax ñom dañu tew ci dëkk bi kon ñoñu ñu ngi ñuy bayyi xel Cheikh Blaise Moussa le maire mi ngi lay nuyu bu baax ñun day dañuy santat yalla di julli ci yenen te bi parce que li ñu téwé ni mu yebal na fi ñun deen ko sant bu baax parce que aw yiw la képp ko xam bis bi lan moy sabo bis bi nga nekkup talibi pour la ci wo lo japp war nga ka bayyi ñew téwé ko kon alhamdullilah ñun ko téwé mi ngi sant nak bokki talibi yépp di sant xalé bi fi doon jang légui mu wax lu am solo ta xamni mbir mi ni la rek nek ndaw du té nga xam sa diiné te lepp lu way di nek am sa diiné rek mo gëna woor kon mu wax wax ju leer yalla nañu yalla defal dégg ak top ñu jëfé ko a'udhu billahi samiul halim min iblis shaytan rajim wa inni uhi suhabika wa suriyataha min shaytan rajim rabbi a'udhu bika min hammasati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyaka Nahmadu Wa Iyaka Nasta'inu Ihdina Shirat Al-Mustaqima Sirat Al-Lasina Anhamta Alayhim Khairil Mahdubi Alayhim Wala Dalin Amin Bokki Assalamu Alaikum Wa Rahmatullahi Wa Barakatuhu nu ngi nuyu mbolé sen ñinu bokal jotaay bi yépp sang yu goor yi ak sang yu jigéen yi sang yi mag ñi ak sang yu ndaw yi di leen ndokkel yeen ñepp ci wër wi ñu nekk ak bis bi ñu jëm waye di leen ndokkel it yeen ñepp ci wèr wi ñu nek ak bis bi ñu nek di leen nuyu bu baax ta di leen siara jital ci nuyo bi Serigne Salihu Jemi nga xamni sunu sababu tabbi bi ci bir jotaay bi ci mom la ko yalla jaarale ndax kenn ku ci nek ci nun lay se cieur la tayit ku se cieur doy do xecio cieur
sunu wayjur serigne abdou bou sadia yalna yalla yeesal yermandem ñepp xamna ni jotaay bi bu mussan ñew mo fi wootu njabotu serigne morja gep ay magam ak rakam biñu ko noppé gis serigne modou ami sey dia mi fi togal serigne morja yalna yalla may ko fan wu gudduta ndak wër mo yëkëti mission bi mu doon dox tek ko ci loxol serigne salihu mi ne ko dox ko ta wax ko té bamuko koy wax ñun ñi la ko wax nu wax ko ko ba taxna lepp lo xamni serigne abdou dan na ci dox dañ ko ci deglu mom ndax mo ci am digal kon serigne salihu ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay xiar bu baax di nuyu itam chef de village ak mbollem ay notablem yeb waye di nuyu imamu dekk bi ak mbolé sen ay mamunam yeb ñu ngi len di nuyu tad len xiara di nuyu imamu bis bi tay te moy takusan gi ñu doon julli moy serigne murtada yalna yalla may la fanu gudd lol yalna yalla may la wër di ndokel nak julit yeb ndax victoire yi serigne touba am victoire julit yi la ndax serigne bi dafa wax ni anha jihadi wa buyuhi allah bisr bi bisr la ilaha illa allah serigne touba neena dama tak sama ndig fossiyene xex ak noni l'islam ngir yalla ba la ilaha illa allah man di jolle fune ta karawas du ci top kasso du ci top lolo nak bu ko serigne bi rassuré ku ndokil julit ñi wacc nga ndax serigne be len xexal bañu am ndam ba tay ji ku mu neex nga tabax juma ta do laaj autorisation ku mu neex nga taxawal dara ta do laaj autorisation ku mu neex nga tok fu la neex di tuddu yalla num la neexé ta do ñaan autorisation ta lolu budul won cheikhul khadim duñu ko am kon ñu ngi ci ndokil julit yeb waye di ndokel mourid yep nak ndax sa waji ndama nga ca gatché nga ca ko am sa way nak mu mel nun kenn mustamel nga am sa way mu dem fu kenn mustadem nga am sa way mu def fa lu kenn mustaref nga am sa way mu indi la lu kenn musta indil wayam kon nak kula ndokel warna kon ñu ngi ndokel mourid yeb ci victoire serigne touba yi nga xamni yalla defal nako ko suñu mbokk mi doon waxtaan sank yalla na yalla may la fanu gudd ta yok xam xam bi waxna fi lu am solo ci suñu ko déggé waye serigne bi chaque jour damay faral di wax ñu bari ni buñu démé ci barab ñu ni serigne bada ñuy wax kan moy serigne touba lamay jëk def mom moy mbub momu ñuma solol man dama koy télé simmi man xawma kan moy serigne touba xawma kan moy serigne touba man ndax buñ la né kay waxnu kan moy diw bu la sa fit wuré mayé nga né xam nga ko serigne touba mom bokku ci du ku né xam kon nun xamuñu ko li nu ci xam nak ta japp ni lolé kat man nañu ko bokku ñepp lola lañuy wax kon da am luñ ci xam waye am na luñ ci xamut ndax ko xam ni ya bind ni
ba yalla dajale ruuy ta moy bamuy wax alastu bi rabbikum nga xamni ruuy yeb ñu ngi dajé ci benn place yalla ni alastu bi rabbikum yonnatu bi sallallahu alaihi wasallam ruham ni xalo balla serigne touba neena kero la jëk tag yonnatu bi sallallahu alaihi wasallam neena kero dañi ya rabbana salli hala man khat aja babil bala yawma alastu awala qabla sawi takallumi ko xamni nak fañuy décider ruya yaw fa nga jëlé sa xelima tambalé tag sa sang koko kula ni xamna la deugër fi tako japp waye seigne touba mom ku dul yalla mi ko bind xamuko jeri jef dafa am lo xamni info ñu jappé ko rek ni mu tëddé moy yalla moy borom jami namu def ba momi jami mit moko xam mom suñu borom ci bir jamam yoyu da am ay malaka malaka yoyu di ay kurel yu bari kon yalla moy borom jam ñi yalla momu nak da wacc ay waxam ci kaw suuf te moy ay téréem di téméré téré ak ñenti téré yo xamni suñu borom wacc nako ci suuf waye téméré téré yoyu ak ñent mu tan ci ben rek ni ben bi nak mo gën téméré téré ñatté ci dess sëriñ bi nak limu dundu dama ko xaj man ci ñetti xaj rek dundu gu jëk gi sëriñ bi dafa mat lepp ba paré nak ni ci la ci roi kilifam té mi ngi gëné adina atum 1852 ci mbacké bawol mamour ante selé ngi génn adina 1882 muy fanwéré at yo xamni serigne touba dund nako ak mamour ante selé waye ci diru fanwéré at yoyu fu ngeen dégg serigne touba sakku xam xamamako fa yobbu fu ngeen dégg serigne touba ndigalul mamour ante selé ko fa yobbu ta serigne bi kat waxal na bopam ni Serigne Mohamed Lamine Diop dagana moko netele neena Serigne Touba nenako li xalay def ram nga xamni da nga tollu ci juromi wer jurom ben wer tambali di jang ram muniko bimuy tollu fofu ci at garatu ñeen fukki walu yu la yoralé Serigne Touba bimi am ay ñeenti wër juroomi wër nga xamni day tamb ci waxin ñu bal na nak waye jangale neena bi muy tollu ci di jang ram garatum ñeen fukki walu yu la rang walé wa ko xamni yow bi ngay tollu juroomi wër juroom ben wër yor nga garatum ñeen fukki walu yu ta walu yi nak ma wax la dara bari na kuñ ko joxoñ ni ko yow la ta doono ko ndax nit dina ko don sax te fi ak demul ba teud ci kosu bammel du xamni mom waliyu la man nañ la ko ji nit muy yaw waye nak li ciowli bari bari mom kuñ ni yaw la tam do mom tam muy yaw di nga xamni yaw la waye kuñ ni yaw la tay te du yaw di nga xamni du yaw ndax sunu borom mo wax ni allahu waliyun lasina amanu yukhrijuhum min as-sulumati ila nur yalla neena walu yu mom sama gaay bop yi ta walu yu yek khutbu yek khawsi yek aqtabi lol lepp ci gaay yalla yi la yalla neena ma len di kondiral sama bop
yalla nak kumu kondir do saran te do accident ko xamni nak sa juromi wer boba fek na nga rango garatu ñeen fukki waliyu koko boko bëgge wax nit ñi moy kan da nga deugar fit waye nañ xol jëk jëk parti bu jëk bi ta moy serigne bi mu gëné adina atum 1852 ba 1882 di fanwéré at serigne bi mat lepp ba paré kén déggu ko ci dara ludul sakku xam xam ludul wi ci ndigalul mamour ante sali bo way juram lolou ndaw ñi nan ci xol adina yalla waccé wula fi ni la bis sangam nga fi jog dala ni rek di nga fi jog kon jërul nga yakamti sa adina diko taxagn ba mu téla dox doxine wu tél wu dal nit su bañé dox dox bu ko fakastal ba mu daanu jël bu ko tax dootul mëna jog day dox doxine wu dal yi ñu xëccu ci adina bu ci jër xëccu da ci amul ta lool la sëriñ bi téla na xam bu jëk bi moy wërsegu adina wi nit ñi xëccu jëruko ndax wa ma min dabatin fil ardi illa khallallahi rizquha wa yahlamu mustahharaha wa mustawdahaha kullu fil kitabil mubin kenn dula ni amna wërsek ta dula ni yalla mako jox kenn dula ni ñakna wërsek ta dula ni yalla mako xagn jere jef ku bari le yalla la sop ta dogal nako lu jitu waye ku amagulit bu sagan mukk wala nga japp ni yalla da la fatte bu munu la jox nit amna fi batay xey ñak waye nit ñak na fi batay xey am kon serigne bi telon na xamni adina mom li fi nek ci poña xitum adina mi dara lu ko ci jaral jekante amu ci mu deug may ñaar nak ca jamono yoyé ñaar la deug mu lon moy xam xam ak ngeureumal wayjur bokki ñaar yoyu kuko fondation sa mbir lo ca tek atal nako adina guddila adina guddila kuko bëgg xous torse buñuy wax xam xam nga yor adina guddila kuko bëgg xous torse buñuy wax xam xam nga yor ta lola li nga tay xam rek moy bo wëri adina ba mu daj lo fi gis ci adina lu nit defarul lo fi gis ci adina lu nit defarul kaaba gi sax bako malaaka yi wacce samp ko makka tabax ga ak defaraat ga ak tam xarit gu nek ñu solul ko mbubu ay nit akoy def kon nit bo tolo ci sakku ji xam xam royal serigne touba ci lolo gane adina fekk sa bay yor dara nga jange ca dara ja ak fenen fu mu jaar su fu bari yep xam nañ ko nak dañuy bañ tabe gëna gudd ba yalla jox ko xam xam mu raw baye mi yor dara ji waye raw kangam yi bayam don jangal lolo su fekkone ni dafa jël adina rek def ni mamom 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 ba tax mu sagane won xam xam ben ba fa mamour ante seli nekké du ko meuna wutu fa mu nek waye ba fa mamour ante seli jogé ña mamour ante seli xamalon dina ko xép ndax ku melni seigne dame abdourahman jerejef ku melni seigne dame abdourahman mok serigne touba bok nañ dara ja la tax mu meunou jaay lepp ak lamu xamone dem top serigne touba koko da xamni serigne bi xamna ci xam xam lu mu xamul ci xam xam
Seigne Mbacké Bousso nga xamni jamono yoy ci rew mi ku fi raw Seigne Mbacké Bousso amul ku fi raw Seigne Mbacké Bousso amul waye serigne bi yorna ci xam xam lu jommal Seigne Mbacké Bousso ba mu nanguko jébal bopam kon ndaw ñi nan raw Seigne Touba ci buñu amé kilifa ak buñu doone ndaw ndaw wërsek wu bari jiguko ndaw liko jik moy xam xam bu bari ndaw liko jik moy ngeureum yu bari li Seigne Touba doon yalla jiwon nako ci jëmum ta bobu mamour ante sele ngi fi ta ñaka guko mamour ante sele ñaka mëna jam ci xam xam jerejeuf waye ragal yalla gu mamour ante sele gis ci domam jidi Seigne Touba waye mandu gu mamour ante sele gis ci domam jidi Seigne Touba yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bi mu ne Seigne Touba ñatt wérate nga doon khutbu samaano jamono Serigne bi xamal ko ne ko mom beutem mi ngi ko tek ci asma wa ahli badrin te moy andandom yi nga xamni ak kawé ak ko sel ak tedd ci ñom la yam bokk yi ko xamni sa juromi wèr garatu ñeen fukki walu yi laq ngako sa ñeen fukki at ñu indi garatu khutbu samaanu jamano nga jël sa beut ci khutbu samaanu jamano kon yow yeway kan ta khutbu samaanu jamano la ni bari na kuñu ko ni khutbu samaanu jamano la say soppé la ko wax waye doono ko kuko doon da ngay melni Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou bis dafa wax goori jey niko gennel war waye mu genné war wayé mu dugg niko atta djubalal xel kom goori djey djubal xel kom dawal war wayé ba ag xel kom néna bi mi dem mu ngi rabat ci xelam waw guddigi ak waxtu wi lan la Serigne Saliou wara wut xel kom ak lan mo fa xew ba Serigne Saliou wara dem xel kom ndax waxtu wa guddina néna mu dem ba ag genn kess guñ ko fa doon liggeel ba karo kess gi naka biñi karo kess gi da ci am karo bo xamni ci kawu gunoor lañ ko tej serigne bi neena mu fatu yuuxi gunoor bobu nga xamni mom lañu karo walé neena moko tangal ba tax nak muni goori jey gennel fasé mu genn ko mu daw ba xel kom ba mu agge ni tapi len karo mu tapi ko muni njaal yalla yi rek la doon xettale ku meunta deg li nak mindeef yeppuy wax buñ la ne khutbu samaanu jamono nax ngala ta lolu domi Serigne Touba ko def kon Serigne Touba bako yonnte bi sallallahu alaihi wasallam ne ñett wérate nga doon khutbu samaanu jamono mom mu tannu lenen ta moy bokku ci asma wa ahlul baydarin yalla may nako mom Serigne Touba mu am dom ju doon khutbu samaanu jamono ta moy Serigne Saliou mom do nga wax musa wax ci adina mom Serigne Saliou kudul yalla appuma ci jaama ci mbindefam yi yene kudul Serigne Saliou muso ko wax assalamu alaykum mbolo mi dañuy ñaan ñep nañ ñew joxe adé Serigne Saliou suñu bëgge mu continue nañ ko ñew jox adé Serigne Saliou mané mbolo mi nañ ñew jox adé Serigne Saliou buñ ko jowlé adé Serigne Saliou ñu tok programme bi barkap Serigne Saliou Mbacké manam fi ndaw lu fi ba Serigne Saliou la nan andi adé jok sun bëggé mu continuer nan andi adé jok barkap Serigne Saliou buñ ko jowal adé jur continuer na adé yi ñew barkap Serigne Saliou bu ñewul duñu yagal menum serigne bi rek
menum serigne salou rek mo musa wax ne kudul yalla mi mom jami epuma ci jami yermande lola nak day delu rek ci waxi way juram wo teddo moy serigne touba moy irham jami hal wara fofa rek lay delu kon serigne bi juram ñaari at le dekk touba sunu borom ñewoko dogalam ta moy mo ñaanon sunu borom niko nangama aral dekk bi di touba ba dara li lor du fi duggu ta ñaan goge yalla da ko nangu nit nak sude ñaan ba ñaan ga nangu mom ma nga xamni ñaan ga nangu na ca mom mom ma nga xamni ñaan ga nangu na ca mom ngir jeuf kee di da xaw da dag motax mom ma nga xamni ñaan ga nangu na ca mom sunu borom da koy teela xamal niko ñaan gogou kat nga xamni ya mako ñaanon bamu nangou lepp lo xamantene luma lay jaay la place bi nga xamni ñaan nga ma bama nangul lako place bobu mom duma lako fa tege te serigne touba mo waxon ni wajhal harimana hariman amana wa kun bi hifsihi kafilan damana mo ne won sunu borom nang ma defal touba muy barabu muccu kay ci sahir ak batin barki demb bi may def ben conférence njarti jaan mang ko fay wax manilen muccu gi serigne touba ñaanon ci touba lolou mom sahir si ñepp tek nañ ci seen beut état sénégal mo la gëna xamni téméri taxi clando yuy daw touba juroom ñett fuk koy yépp amuñuy kayit ñoo la ko gëna xam té ñom ñun ñi dëkk fi ku ci am auto bo xamni amuli keuyit buñ la né douane yaangi ci yoon wi da nga wëlbeuti ku saw yoon ak lu yoono farfar wala ñu nang soot ñu xamni dëkkub Serigne Touba bé nangami téméré auto nga fay daw té ben amu ci keuyit té loolu di yité état té ñi mo fa duggu génné ko kon rawtu bobu ci sahir ñepp mën nañ ci ték suñu bëtt waye bu ñaarël bi moy Senegal geppay fayum ndox bam dess Touba ñun wa njar gi ta buñ ko waxe ñu bari deen ko xam tok nañ ñenti at dañuy rotane te musu ñoo yorel bor kenn ba bu ko ko ne buñ ko yoré borit ca ñenn loxo la nek waye ñun ñu yoron suñu ribine muy xel li ñuy fay mom yoré luñ won kenn dara te don tok nañu ñenti at mënu ñu amum ndox tay liñu dal nak wokku na keur yu dekk yu bari ndax deg na fi legui rebi na mbedd ta xewi na ci adina si ta mu ngi ni duggu na mbijem duggu na tor duggu na fenen ta bu jekk da ngay nek ci sam nek ubbi sam rebi na moy xelli fofu la adina tollu Touba nak dañu xol ñun ñepp nak la fay nek nga xamni moy deuxième capitale Senegal lu upp 2 millions de personnes difa yewo ñepp fayum ndox ci adina si bam dess Touba ka fexé nak ba auto yé nek fa bour xamni li baxul té ñimo fa dugg xamni ndox dañ ko wara fay té bour nek xamni dañ ko wara fay Touba fay la tax nak loolu lepp ñu tek ci seen bëtt té ñima wuñ fa dugg luñu tuko ka def loolu ku ko yamalé kenn nax nga kan ko yamalél way Serigne Touba yamul ak kenn waye bu ñaarël bi moy moy batin bi moy ñi faatu ñu la fay indi denc ñu leen fay yobbu Serigne Touba wax ni wajhalhu ya rabbi mahabba askani fi ardina lak walil mahisani Serigne Touba mo ni sunu borom nak ma may sama dekk way bi muy souf si la gënal ci sama soufi dekk motax bo ne Touba Touba gën ci Senegal wacc nga waxi Serigne Touba la souf su gënal yalla nak gënal yonent bi julit buñ fa denc texé rek nga mëna def nak mëno def leneen innal ladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnul ma'ab yalla ko wax du waxi kenn alquran la bu la soxor japp nak ba nga nan Touba ga yalla don wax ci alquran ak gi yalla wax bekul bu la japp genn rek la Serigne Touba joge fa dem Mbacke Bari
falako mission ba fek mu joge fa nak jaar djewal bi mi dem djewal ñaari ciir yi Serigne Touba gëna na bëgg ca jamono yoya fofa lako Serigne Touba doone moy don Abdullah wa khadim rasul waye bokku ci asma wa ahli badrin ñaar yi garat yoy yep Serigne Touba tak nako fofa dok fa joge nak dem ndar ndar juroom ñett fukki serigne ak ñett lañu wowon te kenn lañ ci japp ta kenn ku nek la nga wax ba tax japp ñu la ya ko waxal sa bop kenn waxalu lako ka wax lu tax ñu japp ko nak ñepp xam nañ ni mom lañ japp kon ko fa deg ñu ni la mo fa wax lu ko fa genné la Touba ba bëggon la wax lola nak moy bisu tay bi kon serigne bi jogul ci lolu lako tambalé fofa ñaar fukki at ak juroom ñent ba kéré serigne bi dem di dekkale ak sunu borom ta suuf ta Touba ge Touba bi ci luko faat lañuy xey ci luñu ko luko faat ci lañuy gont ta taxul ñu manal ko dara ta mbokk yi nit yag na xéxal l'islam nit yag na xéxal nit bu ñu der bu ñul waye ñi ci am ndam nak bari wul kudul ahmadu amoko ci ba soko ci amet nit li woko der bu ñul yag nañ ko xéxal man ñi ko xéxal ñepp ku ci am ndamit nitili woko l'islam yag nañ ko xéxal ñako don xéxal ñi ci upp nitili wuñu ko ta loola dinañ la ci jox firnde fofu lañuy wacce suñu cadeau ginaaw yaronte bi sallallahu alaihi wasallam nga xamni makka la juddo ba am ñeen fukki at yalla yoniko mu am fa fukki at ak ben di wax ni yalla mu yoni façon ndeug serex gu nek ñu lalal ko ba ben bis alquran ñu ko netti wa isyam kurbika lasina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairun nakirin ba ñu dajé seen dajé mu reey momé ni nañu wutal yonent bi pexé pexé muñ koy wutal moy yalla mu yoni dina dak légui nak nañ def ñett kurel kenn ku ci nek dem fexé ñu xol ki ci gën fexé ñu defal ko ñi dajé ni nañ ko tecc ci nek duñ ko jox lek duñ ko jox nan ba kéramu dé ñu wat sanni bi kurel ni nañ wut ñaari gëlem yo xamanteni kenn du ci arrière ngir doola ju lu am ñu tak ko ci tank bu nek gëlem dak gi mu jëm fi dak gi mu jëm fi ba jëm ji xar ñu gasul ñi ni nañ ko gënne dekk bi ndax mo ñuy nopal suñu borom ñew nak suñu borom niko nak gennal makka te dem madina ndax ñi ngi lay fexel ñom ñangay fexé jëme ci yonent bi wa yalla ngay fexé jëme ci yonent bi te fexem yalla nak du fexé ndoko kenn yonent bi gaddaaye makka jëm madinatul munawara fala nek ba yalla may l'islam ndam mu ñibisi wat makka nek fa ak ñom ba ubbi buntu fatkhu makka delu wat madina ba suñu borom ñew ko dogalam yonent bi kudul Serigne Touba mëno yef Cheikh Ibrah babul muridin buntu ñi jëm ci yalla ñepp buntu ñu jëm ci yalla nak kudul Serigne Touba mëno ko yilif Seigne Dam Abdourahmane kudul Serigne Touba mëno ko yilif laaj leen ma lutax da ñew ni Serigne Touba da am luma bëgg Serigne Touba ne ko lo bëgg mu ne ko dama bëgg ku sukk jébulu ci yow wala ku sukk jébulu ta nga tax bu ëllëgé du dem safara Serigne Touba ne ko lolu day dina ko laaj suñu borom dir bu neew Serigne bi genn ni ko suñu borom da neena lolu mom du lumuy maye da koy jaay ay samba Serigne Saliou neena mi ngi sante bu baaxit ndax Serigne Saliou daf daan wax ni nungu dogalup suñu borom day yombal dundub jam ki nga xamni bu la nexé mu def bu la naqaré mu def bo nangola mu def sa dundu man na yomb kon alhamdulillahi rabbil alamin bi fi serigne abdou bousso joge serigne modou dia ami sey jël kiliftiyef ak njabotou serigne abdou yep tek ko ci loxol serigne salih yeen ngeen weyel lola ndax bu len neexone ngeen bagn ko weyel duté serigne salih di dem fanen nak difa doxal moy dox bu baxit duté fi di doxit waye nak ku ñew deggu fi turu serigne abdou gis fi njabotou serigne abdou bu ko waxe bu ko waxulit man naam lu mu japp ci xolam waye nako serigne abdou yore won ba joge fi noni ngeen ko baye wat serigne salih mi mu diko doxal bay samba ak njabotou dekk bi yep kon serigne saliw neena xolam sedna te mi ngi len ñaanal bu baakha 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 baax serigne bada nak nima ko waxe legi rek
serigne bi mom liggey na limuy liggey ñew jox ñuko ta yalla rek tax ndax li serigne touba liggey ñi sante mbacke ñoo ci gëna neewli ay xéewal amna ci ñoo xamne tay musu ñoo siar ben khalifa serigne touba ta ñanga woti ak cheikh ma ngay dox bu baax ta xamuñ ben musu ñoo siar khalifa serigne touba ta seenu cheikh ngay dox bu baaxa baaxa baax loli nak xéewuluk serigne bi gu yaatu moko waral ndax bu ko neexo nit ku fi nek ab khalifa am ku demul ci mom sa mbir du dox ndax mané nako nonu batinam wessuna fofu waye amna ci ño xamni mayna len lam len di may muy dox te gisun ko santu mbacke deguñu ko kon xewali serigne touba mo yaato nonu ginnaw serigne bi nak defal nañu teranga joju ñun dong yi ñoko wara fay lañ koy fayé moy defar suñuy jëm defar suñuy comportement ba kuñu gis xamni talibey serigne touba lañ defar suñuy jikko yi ba ko jaxaso ak ñom duñu ku jaxaso ak ñun duñu mëna muñ loolu nak jikko ju baax koy waral waye du ay naxé ak tapalé am mourid da wara defar jikkom ba ku ko gis bëgg jaxaso ak mom ku jaxaso ak mom du ko mëna muñ serigne bi neena mi ngi leen di soñu ci comportement yi bu baaxa baax rawati na jikko yi ndax jikko yi du wax jëf la jikko du luñuy wax jëf la kon nak nañ ci gor gor lu baaxa baax serigne bi amna limu am jox nañu ko kenn mënu ko yaq serigne sallo daan wax ni sama daara yi yaqo fi mo gëna gaaw defaro fi ndax lutax moy serigne bi day def ci yow limuy def ci yow ba pare nga genn togn nit ñu jël ci jox ko nga toñaat kenen ñu jël ci jox ko nga toñaat kenen ñu jël ci jox ko te serigne bade mi dina koy deg mu ni kula mënta té togn mënta té ñu duma la kon loolu ñu bayyi ci xel bu baaxa baax serigne saliw neena mi ngi sant ñepp di gëreem ñepp jamono xat ak bis bi niñ koy woté fi woté ko kayar mo waral jabotu serigne modja gi ñen ñi dem fofa waye kon ñeppay mblissé wu ñew fi ndax xamnañ serigne touba jaar gi fi jaar du asar ta jaar gi fi jaar bëgg jariñ tundu wi rek tax kon nak njariñ lola ngal la nañ ko fonk ndax kat wa touba ni ko seigne bade waxe legi ne touba mel pastefu ñafa serigne touba bayila kon nak tundu wi li fi serigne touba def lay tax mu ñong ba ku nek man ci jariñu ñun ñim fi bayyi ñokoy sam asbi mag na mag go xamne reey na reey go xamne tawfiq la jo xamne ku yalla baxé defal la tawfiq ngimbal ba nga man ko tewé lol doyna seuk ak jant sunu borom kon bis bi ku yalla dogal nga ñew fekk ci julli gi rawatina nga ñew fekk jotaay bi lolou ndimbal la tawfiq la kon ñi siyar ku loom na ku yalla dogal nga rot ci jotaay la fo meuna baye ko ñi lay sant waye nak ñi jital ci nuyu rek siyar bi yépp diko tekki loxal baye samba djom mi nga xamne moy borom dekk bi moy ku bax di ko xamne dekk bi dekk bu ko ñor la dekk la bo xamne fonk nako lol tayit fonk gi mu ko fonk nak da ca gëna doli bis bi nga xamne moy bisu serigne touba bi mu fi jaar waaw fonk na dekk bi fonk na bis bi kon ñu ngi jël nuyo bek siar bi ci dekk bi ak imam yépp diko jaarale ci loxol bay samba mu jallignu ci imam ak duwa dekk bi yépp ak ñaari mbijem yépp ak wa tundu yépp tabarakallah ndax ñaari dekk yi duñu ñaar ben lañu ñaari mbijem yi duñu ñaar ben lañu bis bi ñoko and diko wajal ci taxaway ci pestef ci lepp waaw muy ñaari mbijem yi di ñaari daayira yi nga xamne duñu ñaari daayira ben lañu waaw serigne abdou gusso yalla yalla doli yessa yermandem bolé won la ñu nek ben ñu and sen lepp di nosando di noccando ci lepp kon lolu ñi ngi len ci sante bu baax di len nuyu te di len jaajeufal bu baax ci sen taxaway tayit diko rafetlu bu baax ndax bis bi kenn ko na xamne ne jamp na waye jaayante ak taxaway rek positif mo waral ngeen defé kon ni ngeen ko defé kon ñi ngi len di sante ci lolu wër te di len xamne mbirum serigne bi nak mom ni rek la mbirum serigne bi mom soobu ci rek waaw bo soobo rek mom mo lay gatanul bopam waaw kon nak ñi ngi leen di sant seen taxaway yeen ñaar daayira yi ak kilifa yi ngi koy wa dekk bi o ñaari wa dekk yi wa dekk yi ñaari dekk yépp ñi ngi leen di sant bu baax ci seen taxaway seen pastef ak seen bëgg lu baax ak seen fonk bis bi waaw waye nak ñi ngi sant bu baax tam ñi nga xamni sidi bi moy daayira yi ngi baye ko ci gox ko xaan yépp dañ and ak serigne abdou gusso liggey bi muy wa tor wa ci dem wa waxal geneen daayira yépp gis nañ fi wa beer ñoom ñep ñu ngi leen di sant bu baax ci seen téway te xamni ni rek la ko seigneur dugu so bëgge won sa bu woté day bëgg ñep di fekkante di dimbalante di bayante xel jotaay yi kon li amna solo lol barki dem rek bisu wa tor gis nañ ko daayir yépp ñu téw fa
teway bu rafet kon bu ñewate tew ci ñaar rakay and ko ñaari dayri lolu set na suñu xol wir ñi ngi leen di jaajeuf ci lolu waaw di leen xamal ne rek bis bi mom amuñu lu ko upp ndax fu Serigne Touba jaar julli fa liggey fa lam fa liggey barab bobu mom ben barab gënu ko kawé gënu ko mag waye nak ren gi mom liñu wax ala dawmi mom la def ndax la cey ala dawmi ja te tawfiq ja moy bi mu biko bi mu duggaté ci bir wéru magal bi di wéru safar nga xamné kon day melné julli ñaar raka la ci niñ ko baxo daan defé waye nak mu duggaat ci bir wéru safar di wéru wo xamné wéru mourid yi la ngir bis bi tedd bi ci sunu kanam nga xamni amuñu lul mom ñu diko wajal mourid yépp kenn ku ci nekk sa bo xeye sayyidte yépp moy wajal magal gi ci ay bernde ci taxaway ci lepp mu dajé ak bis bi ngeen amé ci pastef bi ngeen ci amé kon bis bi ren day melna gëna tawfiixé mbolem bis yi fi mësa jaar ndax ni mu dajé ak wa tay magal gi waaw te gis nañ tamit yeena ji ngeen ci doxé ak pastef bi ngeen ci doxé ak selal gi ak yitté ji lol nak ñu ngi leen ci sante bu baax di ñaan suñu borom rek mu yeggale ñu yeen yi dañ defé ko nu kawé ñott inshallah waaw ñi ngi sante wa dëkk bi yépp nak mag ñi yépp ñi ngi leen di sante mbokk yi li lañ leen andi loon ci li nga xamanteni mom moy ñaari raka yi nga xamni ñu ko doon amal fi ci mbijeem mu nekk nak di ñaan yalla lepp lu ñu fi ñaan rek yalla yalla nanguko di fatali ni nak mbijeem le bu gi lañ ko mbijeem lañ ko doon defé ci kiliftefu Serigne Saliou Dia andon ci ak Serigne Murtala Dia mi nga xamni mom mo jité julli gi waye yit ak Serigne Bada Dia mi nga xamni mo do amal waxtaan bi wa daaira bi nga xamni ño fété fi ci Touba Mbidiem amalon ko di len def rek luñu def rek luddul di len sante bu baakha baax di len gëreum ci taxaway bi ngeen am ak top bi ngeen ñuy top ba Mam Tamsir Sall mom mo nekkon ci li nga xamanteni mom moy walu technique bi Baba Keur Diop mo len ko done présenter di len dig dajé rek inshallah ba benen yoon jërëgen jëf